ma jël Fanta. gars yi comme ni ñu koy daal di waxee Actubuzz TV tey nag yaakaar naa ñoo ngi see Fanta Mboup tey ñu nar a waxtaanee lu ba am solo nga gis li nga xamante ni moom mooy employé yi daal koy defal tiranga bii lee balaa tuuma daal koy bàyyi mu nuyoo suba nag moom mooy bis bu mag bi Gondelier Fanta mi dañ def anniversaire bu rëy balaa tuuma daal koy bàyyi Fanta maa lay nuyu di la ziare. maa ngi lay fay sama waa ji. tiranga bii ni nga xamante ni say ñi ngay liggéeyal ñoo la ko defatal di defatal ko surprise lan nga wax si loolu. waaw loolu daal dama ciy wax kontaan naa ndax man li ñuy def nii sax yëguma ci dara dañ ma jékki-jékki nax ma ba indi ma fii ma dugg fekk liñ ma defal damay wax daal ñi sama employé aw ma seen fay ma yàlla bëggee na ma bàyyi ak ñoom ndax liggéeykat lañ jàmbaar lañ ba tey ñu ñëw jël seen xaalis def ci liñ ñu def ma leen sant di leen gërëm. grand plaisir tamit suba ngay def li nga xamante ne moom mooy birthday nga daal koy wootee tey jii nii initiative bi nga xamante ne dem nga di fête li nga xamante ne moom mooy sa birthday nan la ak fan la jógee. waaw loolu dama toog xam nga li may wax chaque jour ne dama gëj a anniversaire léegi ba si yàgg ma toog ma ne man daal pourquoi war ma anniversaire bëgg sama bopp ndax yàlla teral na ma moo tax ma woote anniversaire. témoignage yi nga xamante ne maa ngi koy dégg sànq ba tey sa employé di la ko témoigner tey jii nii loolu ban fête nga def parce que tey jii nit gis nga nit di liggéeyal ay ñi nga xamante ni ñoom ñooy ay employé am di leen bundu xataal wala di leen jaay nii man maay seen patron affaire yooyu noonu tey jii nii témoignage bi nga xamante ni def nañ ko pour yow. waaw loolu damay wax chaque jour ne leen employé chaque jour moo ko ma ne employé du mbaam kuy liggéey ci yow du baadoo la comme ku ko am na nga ko téye na nga ko jàpp def comme sa bopp bool bi ngay lekkee mu fay lekkee kaas bi ngay naanee mu fay naanee ndax ëllëg a tax ndax chaque jour kiy liggéey ci yow mun naa dem ba ëllëg bur bi day tourné ba dem ba yor la. nga gis ngay woote say am di jàmm ñëw ko su mel ni Mame Ndiaye Maman Fit Guèye ak ñi nga xamante ni mooy Ndogoy Kane. waaw ñii moom samay xarit la ñi may wax chaque jour ne ba may ànd ak ñoom boobu dara amul woon ba may ànd ak ñoom musóori saful gam boobu oor yi ñëwul woon oto yi ñëw woon voiture yi ñëwul woon ñii samay xarit lañ ñi aw ma seen fay. kon suba daal na xale yëpp takk ba dëgër rek réew mi dina daanu suba waaw. Fanta woote def sañse ñëw. suba sañse ba jekk na xale yëpp sañse da ñëw ak Serigne Babacar takku naa ba dëgër. ngeen taxaw ci buntu yi am seen yaay ak seen papa li dafa ëpp sax barke Serigne Touba ñun Dakar ñun banlieue biñ dëkk sax suñu doom yi tëdd nañu. ah Mame Ndiaye. dama jaaxle. mais maam tey nga def débarquement ay juróom ak ñaar fukk. tey nga def débarquement ñëw si nga xamante sa xarit Fanta. maa ngi sant yàlla bu baax a baax di jullu ci yonent bi di sant sunu ñaari waajur tey nag ki xewle kenn la ci ñun muy jaal Mboup ak jaal Caam jaal ma ca ayre jaal ma neex maaw sama waaji leen daal la ñu mën a wax sénégalais nañu bàyyi ba suba réew mi dina daanu te lu subaa ñu xam ne luy naaw a neex a sànni. mais sa teraanga yi nga xam ne indi woon nga ko fële nag dinaa si ñëw. bala si bébé Binta bi. lu mu juree to waaw yow bébé Binta sama doom la daf maa bëgg te nit bu la bëggee doo ko def lu dul nga fay ko ni bëgg gi mu la bëgg bébé Binta dafa may woo day nemmee ko ak man nëbbu ma daraam kon tey bu xewlee bis bi ne ma yow laa ndayalee sama bopp mënu ma lu dul ñëw su ma ñëwul ci bis bi ma yónnee ko ndaxte maa ngi waaj a dem nag loolu lancement la film bi ñëwagut. mais suba lan ngay waaj. suba réew mi day daanu man de fi mu ne nii suba réew mi day daanu suba dama takku nii ba mel ni talaatay ndeer. mais sa relation ki nga xam ne mën naa ne moo di Fanta moom dama gis ne ànd bu dëgg dafa nekk ci yéen tey Fanta nekk yàgg ci nu mu demee noonu. ku ko bëggul bëgguma la ku xulloog sama xarit ma xulloog yow ku jubóog sama xarit ma jubóog moom te sama xarit la nañu xool rek ku mu xullool ku bu Fanta xullooweeg yow na nga waaj ni carrément yaag Mame Ndiaye pare ngeen ku mu jubóol yaay sama xarit ku mu xullool ma xulloog yow. on point c'est tout te sunu link ëpp doole sunu link dafa am doole yaa dee doole. moo la sant. kii raakaaju na happy birthday to you sama xarit bi jaal Mboup ak jaal Caam longue vie nee naa ko ñun loolu rek lañ koy ñaanal
ndax nit boo koy ñaanal bu bëri yaa ko catu li maam doo wax rek suñu link ëpp doole moo tax ñu toog nii bu subaa réew mi daanu incha allah waaw man boobu ba tey génnu ma sama waa ji ma génnee tey boobu ba tey génnu ma yaa ngi dégg moom moo ma génnee ndax ku ci nekk sa nawle mooy sa gaynde du dëgg te nit amoo lu dul sa nawle loolu rek da amuñu lu dul ñëw taxawu ko di ko ñaanal yàlla may ko bésu jàmm alxayri yàlla may ko jëkkër ju baax incha allah sama waaj borom natt bi 40 millions bi ci réew mi moo mën ndax man bàyyi naa kàr moo mën mais témoignage bi nga xamante ne ay employés am daal nañ koy def lan nga gisee loolu. macha allah ñu ngi sant bu baax loolu moom tawfeex ak taysiir rek lañ ciy am mu gën a yokk góorgóorlu gën a jàpp ay employés am te xam ne liggéey dafa métti te moom jaar na ci mindaanu donc ñi ngay liggéeyal amoo seen fay donc longue vie rek lañ koy ñaanal man moom sama wax du ci bëri moo ma jaral ma ñëw toog fii franchement parler billaay wallaay yàlla la fal ñu cat. ok da ngay sant. da ngay dégg lu baax xamoon na ku bon nag. daa baax nag daa gën daa riis nag. natt million déedéet ngay bañ a gis rek maa la gën a jéb boo ma jéppee. yow damaa jékki chaque jour nga wax da nga maa bëgg. da ngaa fersi ma da nga ma bëgg. da nga ko wane fépp na bëgg bi nga ma bëgg da nga ko wane fépp moo tax boo ma bëggee bëgg naa la sànni dem ak yow. ragalu ma si dara nag sant bu jaar caam dafa baax gën riis meeru natt bu wóor bi. natt si tegg si heure moom mi moo koy def nañ ko bàyyi ak ma xam ne moo ko moom daa yàgg nag du tey nag. mais suba looy waaj. suba lu may waaj ne surprise bu ne weng noonu duggati nag nga damaa jong su ma solee vaar damay dem aw ma nag waaye am naa sañse aw ma nag waaye maa ngi sañse su ma sañse damay dem su ma xoolee rafet. kenn day tendance. tendance ma kenn damaa wax rek dama jongo ma dama mën a sañse dama riis dama mun xam nga ku ma ko sañse woo ma ne xam nga ku ma ko dama sañse waaye man ndoxee ka su ma seet damay kontaan sama bopp damay xam ne dama sañse xale yi dama capté dama dugal laa dama jonga ma dama sañse ko xam ne def kara nag tey taalibe Cheikh Modou Kara bi tey ku ne bëgg naa doon taalibe Cheikh Modou Kara tey bi mu defee jasneeram bi def njaxasam bi barke Allah ji Fallu Mbàkke taalibe Cheikh Modou Kara la barke yonent bi ku ma ko dama sañse ba ma duggee doomu sëñ Modou Kara moo ma yaatal sëñ Ahma moo ma ne no mu ne bàyyi leen ko kii mooy Nogoy Kara bu ne si tug xaritu maam Ndiaye sama bàyyi leen ko mu dugg kaay ma ñaanal la doomu sëñ yëpp tiim ma di ma ñaanal loolu kontante rek laay def barki Serigne Saliou Mbacke xam nga ku ma ko waxul rek ku ko nëbb si bu xol waaye man Nogoy Kara damaa sañ wul maam de mbaa xam nga ni ren kuy dem Siin du la fi bàyyi billet laa lay jëndal bañu ma ci dara billet da koy def su waxee dama yóbbu Siin yóbbu ma Dubaay da koy def ndax moom lu ma dégg rek def na ko lu ma dégg rek def na ko parce que damay dem sax même moom su ma yóbbul woon sax laa même moom su ma yóbbul woon sax man mun naa yóbbu sama bopp maa ngi liggéey waaye moom ne dama lay yóbbu jeex na boo nee xaalis boo ko génnee da ngay jeexal suba doo amaat boo génnee da ngay amaat moom loolu mais ñu ngi xaar sa couple comme ça tey la amuma de waaye fu su lay naw la nekk damay suturaa sama bopp parce que sëñ Touba Mbacke sañse ma sañse lu tubaab lay sañse am na xale yoo xamante ne nii balaa ñu laa jàpp bi ma yàlla tegee ma feebar xam naa daa foogoon dama ndey kumba daa foogoon dama ndey kumba yàlla dogal na ni ndey kumbaaw ma yàllaa ma teg feebar teggi na ko ma daal di jàpp sama jàmbur léegi nag suba laay reprendre toog léegi nag commencé am xaalis ndax damaa toog 1 mois liggéeyu ma nga gis ñoo xamante ne dañuy rat mooy nitu intérêt yi léegi nag ñu dem ci ñeneen ñi léegi nag ñu dem ci keneen ki ñu daal dem ci keneen ki si bëgg a ñàkk si laa la gën a mën a jàppee bu dara xamut góor kattan bi ngeen doon laaj ñëwaat na di garab goo xamante ni dafay faj néew kattan di faj impuissance sexuelle la di faj li nga xamante ni maanaam góor guy gaaw a daanu di faj li nga xamante ni moom mooy faiblesse sexuelle di garab goo xamante ni ay gàncax lañ ko defaree mu nekk lu wóor 100% naturel la amul benn effet secondaire góor kattan daal ñëwati na nekk loo xamante ni nag traitement la loo xamante ni da lay faj ba nga wéer góor kattan waaye nag am na benn sachet bu ndaw a ndaw boo xamante ni spécial boobu la ñuy woowee buuru kër ñi naan soo dawul duma daw boobu moom dafa garaaw dafa mucc ayib
boobu moom ñu ko jël xam nañ ko bu baax a baax yaakaar naa kenn dootu ko présenté góor kattan daal la képp ku si bëgg rek na nga wootee sur 78 018 17 94 78 018 17 94. waaye nee nañ nag yemuñu foofu dee hémorroïde nag ak li nga xamante ne mooy ndoxam siti nag dañ koy faj ba mu wéer traitement lay doon ñu faj ko ba mu wéer góor kattan daal moo ngi noonu ak góor kattan bii mooy bu baax